original ay waay fii xel sa xol original neexal pot te am na gu Original 100% pur jus de fruits. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf wal bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ayca tey ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy arène nationale ci déclaration li nga xamante ne mooy promoteur yi wàllum ministre des sports bi ci li nga xamante ne làmb yi xel dalatul day am du am ci loolu la nekkoon nee nañ di waxtaan ba tax na nee nañ fu mu toll nii kuñ fal baax na nekk koo xamante ne rek bu ñëwee dina mun a jëmale làmb kanam ba tax na ñoom it Pa Abdou Fall yëkkati na fi ay kàddu nee na dagg yi ñuy dagg mbër yi duñ ko delloo promoteur bi ñoom ñoo koy jël delloowaat ko seeni mbir loolu doy na waar mais dama taxaw ak Ibou Laye koo xamante ne le grand promoteur ndaanaan en même temps dafa am fu mu bokk nag muy ci ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo Modou war a bëri xam naa ne dinaa ko laaj ci li nga xamante ne moom lañ doon déclaré mais li ma gën a intéressé mooy diggante Modou ak Siteu ci laa koy laaj Ibou Laye maa ngi lay nuyu di la ziar. waa Pël maa ngi lay delloo ziar di nuyu bu baax di nuyu waa Albourakh Events yëpp vraiment di nuyu Baye sama copain sama xarit di nuyu Aziz ak waa kër gi yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar. fi may njëkkee ak yow mooy Modou ak Siteu combat bi fu mu toll nii nee naa la lu waaye doon jaay li ci des pour mu lamb bu bareetul coow li bëri woon ñu naan dañuy combine duñ combine nii ni moom nit ñi ñenn ñi xam nañ ne combine taxut jug Siteu combine taxut jug Modou Xarañ Lo mais ñu gis ci chaque fois yaa ngi génn tamit di ci wax Siteu ne day fokkati li nga xamante ne mooy couronne bi yóbbu ko fee jàmm gën ndax nee na lépp xale koy def da ngeen koy bàyyi mu fokkati ko. non fokkati lu nekk ci Modou yombul de saay mu dafa pànk de. waaw mu dafa pànk saay. non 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 Sénégal xam nañ pël mu dafa pànk te Modou li mu nekk nii daf si kaful réew si. lu leer laa lay wax kafu si réew si wax ji bëri na trop nag. ci ban côté ci chroniqueur yi ci waa Siteu ci ban côté la wax ji bëri. non xam nga chroniqueur yi ñëpp fépp la wax ji bëree Sénégal mën nañ sax des fois dañuy suul ndaanaan waaw des fois moom dañu bëgg dijee ci rek mu jóge fi mais yàlla dafa dogal nag mbir mi si ki mu ne dafa di pànk dafa di koo xam ni dafa gëm li muy def bëgg ko respecté ko saa yi du yomb de. la moo tax Siteu ñeme Modou ba tax mu ne day fokkati affaire yëpp est-ce que jàppoo ne gëm-gëmam la wax. non xam nga Siteu yoon la mu def loolu parce que tamit quoi qu'on se dise combat royal lay bëre xale la xam nga il faut que mu wane fukk bi wane li mu liggéey ak yëpp xam nga loolu du si dara quoi mais nag saa yi li ma la mën a xamal mooy Modou Lo daal li mu yàgg wax rek du ñeexu ñebbe kenn li moom maa la ko wax Pël. bu indilee Modou bu ne ci comme xeex xam nga moog lak li mu indiloon Lac de Guiers bu ko indilee Modou kan lay arrangé Modou lay arrangé wala moom Siteu du ko arrangé. man de wax dëgg yàlla gisuma Siteu à part ay shooting ak affaire yi man Modou laa gis moom laa nekkal moom laa xam li muy def mais li ma la wax nii bind ko teg waxoon naa ko fi 2 fois si yi passé li ma gis mu di liggéey ak fi mu ko teg du booy ñoo ko fiy jëlee kon loolu laa bëgg nga dégg ko booy mënuñu dara ci Modou coow lay bare rek. léegi dama ne li mu indil Lac de Guiers wala boobu li ko Lac de Guiers indil bu Siteu ñëwee sukkandiku ci loolu indil loolu Modou lay arrangé wala du arrangé Siteu wala Siteu lay arrangé wala du arrangé Siteu. Siteu lu mu indi ak lu mu indiwul baax na ñun xam nga la ñu gëm lii Modou liggéey ak li mu préparé dégg li ma la wax fi mu nekk nii nag combat bi yëpp gars yi si Siteu Lac de Guiers lañ ko bëgg a teg mais mbër yi bokkul. li waxoon ngay confirmer da nga ne Modou. nañ teg combat Modou Lac de Guiers teg combat Siteu Lac de Guiers comprendre nga ñu xool fa la attaque bi ëppee comprendre nga ak ñaari produit lambe nañ ko xool bokkul. ku nekk ak sa façon bëre la. ku nekk ak sa façon bëre mais man la ma bëre ak Lac de Guiers comprendre nga tey Siteu quoi qu'on se dise Lac de Guiers mu am victoire ci kawam man quoi qu'on se dise ma am victoire ci kaw Lac de Guiers ñu wax dëgg. nañ génne seen xel ci combat Lac de Guiers bi te concentré ci Modou te xamante ni leen xaar si pël gars yi am nañ combat de. combat Siteu wala waa jàmm. lay tarki daay am nañ combat Siteu am na combat. maanaam duñ fokkati dañuy wax nii rek. pël ñu combat fonk nañ ko de. da leen a jaral. jaral nañu de. bu leen jaralee nag wax dëgg yàlla Siteu bi nga xamante ne mu ngi soog a bëre li nga xamante ne mooy titre roi des arènes moom nan la war a def. non xam nga loolu laa lay wax ma ni la. xam nga tey nit dafa daan yor mbir
peut-être mu yàgg si moom mu dem ba dootu ko jox cër beeg dawe bi mais Modou mi ngi mel na kuy soog a jot 3 des arènes. gën a jox mbir mi cër. te Modou ku gis ku ko xool topp ko xam ne li mu joxe jël combat bi boo ko sax ak yeneen combat yi passé. boo doon dégg commencement Modou dafay ñëw pour combine moog Siteu liñ sekk yow loolu nan nga ko doon jàngatee. xam nga loolu départ bi il fallait que mu demee noonu parce que li ñu sekkoon la ak mbokk bi duggoon ci biir ak yooyu comme nga il fallait que mais man loolu nee naa leen jeex na bu yàgg xëy na sénégalais ñoo ko yéex a constaté rek mais loolu jeex na depuis ci Papa Sow Siteu man ci li ma seetlu man loolu jeex na depuis ci Papa Sow Siteu quoi parce que boo xoolee Papa Sow dafa dëkk Parcelles nekk suñu grand xam nga am combat ak Siteu tey Modou Lo dina jéggi Parcelles dem jàppale ji feneen foofu la affaire bi yàqoo nañu waxte li fi nekk. yàqu na bu yàgg. non nañu waxte yàqu na bu yàgg mais nag il fallait que sénégalais yi wax noonu parce que tey biñ ñëwee topp rek Modou Lo jël na Siteu ñu bëri dañu xawoon xeeb combat bi amaana sax peut-être Siteu tamit bu ñu waxantee dëgg teg na ay jéego parce que liggéey na ba indi forme boo xamante ni tey amateurs yi xaw nañ ba d'accord quoi mais am nañ combat bu rëy. kon Siteu am na problème. bu mag. ëppoo leen ko problème. yàpp na client bu ñu yàqalee fenn Modou kenn du ko yàqale. Modou nee na moo gën a xotteeku mais Modou day fay droit de terre. moo gën a xotteeku fuuf. tey ngeen doon def benn déclaration ci li jëm ci côté kii madame le ministre lan mooy problème bi ak lan moo waral déclaration. waa Pël noonu la demee man comme ni ma ko waxee chaque fois rek sama mbokku promoteur boobu suñu ma woowee lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi parce que boo xoolee yow man ak yow sax gis nañ gisee gis nañ dajee boobu ba léegi ñu ngi ci concentré suñu combat nekk ci regroupement ak nekk ak Modou vraiment di ko gunge mais bi ma gars yi woowee dama bàyyi lépp xam nga déplacé wu ñëw fekk ci affaire bi kon boo gisee Pape Abdou Fall wax na ci wax bu rafet ñoom Fallou Ndiaye yëpp wax nañ ci wax ju rafet que ni rek nañ gën a jox cër promoteur bi parce que aussi promoteur yi moom mooy bailleur bi mooy wuti xaalis mooy indi mooy def lépp quoi donc tamit buñ ko joxul cër rek vraiment day métti ci moom quoi parce que tamit moo tëgg sa làmb wut sa date préparé fay say mbër def lépp ba làmb jeex ay 1 semaine ak 2 jours ñu naan la ay dina am ak du am. vraiment moo tee ngeen booloo doon benn yéenante jàmm. man de pour man gars yi benn lañ parce que tey non xaaral expliquer la parce que tey promoteur yëpp dañuy déggante dañuy kaf dañuy ree dañuy waxtaan mais comme ni ñu ko waxee rek xëy na tamit affaire vote bi amoon ci affaire président yi moom moo xaw féewale làmb tuuti quoi loolu moom man dama ko yàgg ñaawlu loolu du woon yoon ñu koy def ay vote fu ma ne la fu élection am fu voté am xaajaloo am fa ndax pël day farak kii comprendre nga fël day farak Fatma Dia farak Ama Dia keneen farak ak keneen du dëgg teew am comprendre nga ministre bi. mais ku nekk libre nga far fu la neex. ministre bi mënoon non ku nekk gis nga pël kii làmb dafa yaatu quoi donc am na yoo xam ne bu si duggee rek féewaloo day am comprendre nga ministre bi moo nag woo quelques acteurs si làmb ñu waxtaane ko seen biir après moom mu jël responsabilité mu de toute façon moom ku mu fi teg moom la gars yi di àndal comprendre nga ñu teg ko si yoon liggéey loolu koy amul problème du dëgg jarul mu egsi ba fii ba léegi boo xoolee léegi promoteur yi ñoom ñoo si gaañu parce que boo xoolee Abdoulaye Diakhaté moo war a tëgg dimanche bii di ñëw tëgg combat bu mag général Malika ak jëm téeri mais ba léegi doo xam sax yow fa ngay teg sa tànk fuur te mu def investissement def jël ay millions dugal ko fa loolu tamit neexul si xool pël tey yenn supporters yi tamit dootuñu jox ci dayo combat bi comprendre nga mbër bi su war a def open presse du ko def combat bi dootul jaay même boo ko tëggee après da ngay perte dafa métti quoi. maa ngi lay jaajëfal kon di la kontaane. waa pël maa ngi bëgg bu baax di la rafetlu sa liggéey tamit di la ñaanal yàlla mu lafal la cat ndax tey saf nga sàpp si conférence de presse bi nag xam nga nu mu demee noonu yàlla lafal cat daal maa ngi lay bëgg bu baax merci. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfal di leen kontaanee rek nee naa leen instant bi ku ayewal sa moom yi Modou ak Siteu ñoo xewle ku nekk ngi wax nag kaa yëpp a ngi wax waaye daal ba mu passé incha allah rek boobaa VAR moom mënut a ñàkk de jaa ngeen jëf merci Ziza. original ay waay féexal sa xol original neexal bu te am na gu Original 100% pur jus de fruits.